Assalamualaikum warahmatullah. Man la Habiba Balde ma dellusiwaat rek bëgg leen exposer samay cuuraay machallah mais avant tout ma leen di ñaan ngeen abonné sama chaîne bi ngeen partager vidéo yi waaw ñu commencé inshallah xoolal la ma cuuraay bi rek bi rafet na machallah am na classe moom kii na te man présenté woona pour nga mën ko teg sa coiffeuse foo ko mënti teg moom machallah moom am na jëmm rafet na torop sax bool bi man damay bëgg boolu cuuraay boo xam ne dafa présentable cuuraay moom bu neex moom waxaale woon ko mais cuuraay tamit foog ñu présenté ko tamit waaw lépp ci la machallah gis ngeen cuuraay bi tooy na xëpp te neex na noonu la neexee nag loo ci xamul noonu la neexee waaw am na ñoo xam ne seen cuuraay bool bi day rafet kii ma cuuraay bi day tuuti mais bi xoolal lii rek fees na del machallah te bool bi présentable na rafet na trop man damay bëgg yii ci coiffeuse te moom bari na façon xoolal beneen bi tam beneen la machallah bool yi xaw nañ wute mais daal yëpp a rafet yëpp a tubaabe machallah waaw cuuraay moom bala muy gën a neex rek na présentable nga xam ne après boo ko tijjee moom machallah lay nekk même boo ko tijjiwul sax danga gis boobu rek daal di kontaan man damay bëgg lool ci cuuraay machallah bi rafet na xoolal ma lii rek li boo ci amee ba nga teg sa coiffeuse bi tamit rafet na trop te loo xamul nag noonu la neexee moom tamit tam daa neex xam nga gaay ñu ngi may laaj naan ma pañe dox daje yi cuuraay yiñ ciy def lan ak lan la ma ne bàyyi ma génn ci cuuraay rek ma won leen ay quelques cuuraay yoo xam ne rek dina bokk ci pañe bi inshallah xoolal ma bii moom dafa sakkan te noonu la neexee bi keccax bi la mais boo ko taalee moom waa mbedd bi sax ñoo laaj machallah naan la yow loo taal nii cuuraay bi dafa neex te sakkan na mën nga ko taal lu yàgg ni nga nekk benn zaaru cuuraay kese foog dangay am yu bari yoo xam ne boo taalee tey suba nga taal beneen waaw baale ma ci bruit boobu waaw am na façon couleur yu bari cuuraay poti cuuraay bu nekk am na couleur yu bari xool ma bool bi machallah moom tamit dafa rafet dafa présentable te moom dafa rëy ba moom tamit cuuraay bu neex a ci nekk sakkan na mën nga ci mii moom dangay daggate tuuti rek ngay jël rek nga daal di sànni sa ànd am lu bari machallah man moom damay bëgg yii ci cuuraay rafet na am na classe yanji na baax a baax te cuuraay bi tamit noonu la neexee moom tamit machallah xoolal ma bii tamit dafa rafet présentable moom couverture bi kese dafa rafet astuma nag cuuraay bi xetu cuuraay bu neex la am moom tamit dafa tooy xëpp cuuraay bi machallah te moom dafa sakkan moom tamit di nga ko taal lu yàgg te du kii après bu la neexee yow goowee rek nga ci sànni teg sa kii parce que affaire bi daa rafet te dafa présentable waaw boo ko tegee sa coiffeuse moom lu ne ngay am machallah ñu xam ne jeega fi ne waaw non bagage yi moom inshallah kenn du ko rëccu moom am na couleur yu bari am na doré am na rose am na bleu turquoise couleur yëpp la am daal machallah ma ne woon xaaral ma woon leen ñaari couleur yi cuuraay bi tamit noonu la neexee lii bu la neexee bu dee danga xaw a tayale taal sa ànd nii rek mën nga tëjee sa bouteille noonu rek Sénégal jëm kanam lu neex ngay am machallah bi mooy aljanna bi tamit noonu la neexee cuuraay bi machallah bu la neexee doo ko taal ngay tëjee sa bouteille rek waaye lu ne ngay am machallah moom tamit dafa neex trop cuuraay bi ñépp a koy coow kay moom foo ko tijji ñu ne la ajana mooy tendance ma ne ko moom mooy tendance instant bi
macha allah man lii daf may neex waaw jigéen moom daa war di am num toogee këram waaw bii moom al mubarak la bii tamit noonu la neexee tuuti rek ngay daggate rek daal di sànni sa ànd am lu ne nag te moom day des tamit day des ci néeg day des ci yére day kii macha allah bii tamit beneen la bii tamit am na pot bi am na couleur yëpp mais moom tamit dafa sakkante dafa neex trop waaw moom tamit dafa neex moom kay bu la neexee moom tamit dangay tijji noonu rek sa pot nga kii astomana boo ko taalee moom dafa tooy gis nga ko dafa am parfum ba nga xam ne boo ko kiiwul noonu boo ko bàyyiwul xel mën na yàq sa kii bagage sax macha allah bagage yi bari na te képp ku ci am di nga kontaan incha allah ñëpp dinañ ci am te ku nekk dina kontaan cuuraay yu neex a neex lañ am te ñeme nañ ko tamit xam nga liggéey danga koy ñeme ma ne ko liggéey danga koy ñeme boo ko ñemee rek dangay am lu la neex bi tamit noonu la neexee bi tamit macha allah dafa neex cuuraay yi bari nañ te wute xet na xet boo ci am nag moom dangay kontaan yépp a neex te yii nii loo ci xamul lii yii yëpp mën na dem ci pañe yii yëpp mën na dem ci pañe parce que pañe bi yow yaay wax lu la gënal am na ñoo xam ne dañuy naan bugguma dara léegi li ma waroon am ci dara yëpp nga defal ma ko kii nga defal ma ko cuuraay moo tax cuuraay moom tayalu ma ci benn yoon waaw tayalu ma ci benn yoon dinaa wut cuuraay yu neex rek laa leen di defar seen pañe incha allah bi tam beneen la moom tamit vert la mais moom tamit dafa rafet dafa tubaabe moom tamit boo ko tegee sa coiffeuse lu ne ngay am waaw xoolal ma bii moom tamit dafa rafet macha allah te cuuraay bi tamit dafa neex waaw bool bu rafet nga xam ne cuuraay bi neexul loolu moom taxuñoo jóg mais cuuraay bi moom même bu dee sax ci potu moutarde lay nekk sax nga xamante ne loolu moom moo fi jeex kenn defatu ko sax na neex astuma nag mu nekk ci genre kii présentable yi sa verre yu rafet yi cuuraay yu neex a neex ci nekk waaw incha allah yéen yëpp nag ngeen abonné ci chaîne bi bu ko defee bagage yi yëpp dina leen ko won dina leen won dry ak fer yëpp incha allah dinaa indi benn par benn li may dugal ci kii bi yëpp dinaa ko indi si pañe bi yëpp dinaa indi ma indi leen benn par benn jërë ngeen jëf waay merci beaucoup